bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bal ak na suñu borom ba ñu jëgal di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg loo temps de kër ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen naafila bés bi guddik ñaar fukkeel gi ak ñeent ku ca julli juróom benn raka fu ci nga tar ca Faatiha benn yoon qul huwallaahu ñetti yoon guddik ñaar fukkeel gi ak ñeent ku ca julli juróom benn raka fu ci nga tar ca Faatiha benn yoon qul huwallaahu ñetti yoon ku ko def dana tàbbi àjjana te dee su ko xisaab te dee su ko xisaab yàlla nañu yàlla nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf